أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتضى بعدهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñuy déglu, mbokk yi ñuy seetaan ci suñu chaîne bi di xam-xam alquran, macha allah fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jàmm. di ñaan way daw li jiitu yàlla na leen yàlla xare àddina, ñu ci lali hôpital yi yàlla saafara leen, yëkkati leen, ñu ci prison yi itam caabi féete leen gannaaw yàlla na leen fa suñ borom jëlee, ñu fa demagóor itam yàlla na leen ump. di ñaanal mbokk yi ci réew mi di xëye ko gontu yàlla na leen yàlla may xëy, ñu nekk ci yoon yi di tukki itam yàlla sàmm leen, ñu dem bëgg ñëw itam yàlla na leen yàlla indi. waaw mbokk mi nag tey li ñuy waxtaan ak yéen mooy njëriñal ndombo gi nag mbokk mi macha allah muy ndombo bu bari njëriñ te bari kaaraange lool macha allah, ndax ndombo ak muslaay la, boole ko ci itam ndombo ak bayre la. di wax ne képp ku ko takk rek maanaam mbooloo moo nekk rek bu soobee yàlla sa tur danañ ko dégg ci kaw. mbokk mi nag gis ngeen ko ni ndombo gi ñu ko owee ni muy ndombo goo xamante ne juróom-ñaari bopp lay am. moom nag deru bukki lañ koy owee, bukki bu ñuul la ñuy owee deram. di wax ne ndombo la goo xam ne képp ku ko am mbooloo moo nekk danga bokk ca ñey feeñ ca kaw. bi ci gën a yéeme itam waa ji muy ndombo goo xam ne képp ku la liggéey mu dellu ci moom, loolu moom lu wóor la. muy ndombo goo xam ne li ñuy wax dafa boole zulmaan yu ak nuuraan yu, maanaam dafa boole gàllaaj bu ñuul boole gàllaaj bu weex. di wax rek nag nit lu mu ay ak liggéey lu mu bon bu ñu la ko sànnee wallahi ka la ko sànni ci moom lay dellu, mu neex ko ak mu naqari ko. te képp ku la yéene torox itam yaay taxaw ci jalam muy torox, waaye du man dara ci yow. te bi ci gën a yéebee ci itam képp ku la jox lekk poson ni ci, wala mu yëkkati dara ndar la koo posonee, wallahi ci moom lay dellu, mu neex ko ak mu naqari ko nag. mbokk mi nag ndombo gi li ci nekk ci njëriñ amaana mënuñoo wax lépp, waaye danañ leen ci wax rek luñ mu am ci kaaraange. ci wàllu bayre itam mbooloo ma nga xamante ne lu mu xumb ak lu mbooloo bari boo ca nekkee sa tur dana feeñ ca kaw. moo xam da ngay jàng, moo xam da ngay liggéey, moo xam ci loo mën a yëngu, waaye bu yàlla defee nga bokk ca ñi tànn wallahi yaay jiitu ca kanam. waaw muy ndombo goo xam ne ndombo gu bari ngëneel la. ndombo gi nag mbokk mi alquraan karim itam mi ngi ci, waaye nag lu ci ëpp daal am mbiram gàllaaj gu ñuul itam am na ci. di wax rek ne képp ku la nit mën a fexeel lu fexe ba rëy wallahi kookaa cay sonn moo cay dee, waaye loola moom mënu caa def dara ci yow. di wax rek ne képp koo xamante ne rek dafay yëngu ci barab ñu ko fay xeex ngir bëgg ko faa jëlee, wala nit nekk ci barab jiite fa bëgg ko faa yàqal, mbokk mi na fexe ba wut ndombo gi mu takk ko. incha allah bu yàlla defee nag képp ku ko bëgg rek incha allah comme ni ñu koy waxee yéen, képp ku ko bëgg rek bu yàlla defee ñu jokkoo bi soobee yàlla ci suñu numéro di 77 913 36 68 913 36 68. incha allah danañ ko ci defal, danañ fexe ba mu am ci bu soobee yàlla incha allah ak fu nit mën a nekk nag. mbokk mi nag ndombo gi bi ñu koy liggéeyee yàlla dafa def nag dafay ànd ak ngëneel. képp ku ko am rek waaw danga koy fexe ba na nga fexe ba boo koy daloo bisu talaata lañ koy daloo, mu ànd ak ndombo, maanaam daal ndombo gi lañ ko mën a xaymaal daal ndombo ak fayu la. dafa mel ni indi woon nañ fi yu mel noonu, waaye nag bépp ndombo bu ñu fi mos a indi rek bee ko ëpp njariñ. di wax ak ne képp koo xamante ne rek bëgg na ko bu soobee yàlla bu yàlla defee maam kooku moom bu mu ragal dara, fu mu dem dana bokk sa ñuy jiite. te képp ku ko bëgg a yàqal itam dana loru, wala mu jaaree ci ay mbiram dootul baax ba keroog yowmal xiyaam. képp ku la liggéey itam wallahi tallahi kenn mënu ko tere dee, moo xam dee la yéene, moo xam toroxlu la yéene, waaye lu mu la mën di yéene moom moo cee jiitu. waaw mu nekkoon ndombo goo xam ne gu am njëriñ la, bu am solo maa ji wasalaam. di wax rek ne yàlla nañu yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex, defal ñu tansiir, defal ñu najaa, musul ñu si mbooleem musiba ak balaa bi jaay si di wujjoon. di wax rek ne ñi koy seetaan itam ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen sant di leen gërëm. wa assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.